mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen baalu xaq te di leen ko baal ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla boolu ñu jéggal barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. mbokk yi ñu doon bàyyi xel ci alxusna ñu ngi leen di ndokkeel tabarakallahu ci weer wi ñu génn di shahr ramadan al mubarak di leen ci ndokkeel baal leen ci xaq ñaan yàlla mu boole ñu jéggal mbooleem naafila yeeg saraxe yeeg koor yeeg jàng alquran yeeg yépp yàlla na ko yàlla nangul ñi ñu ci ñàkk matal yàlla na ko yàlla jéggal te mottali ñu ko ci barke alquran barke shahr ramadan al mubarak. sant leen bu baax yéen ñu doon ànd ak ñun ci tafsir bi ak yeccaay bi yëpp tabarakallahu gis nañu yëpp ñaanal leen yàlla xam ngeen ne loolu moo taxoon émission bi di yoonu ñu tabarakallahu posoon ko waaye loolu rek la woon. mu mel ni bi ñuy mujjee taxaw ci suñu darsu bu mujj xam ngeen ni mbokk yi ñu ngi taxawoon ci laxdari bi dada moom lañ doon jàng waaye ñu ngi taxawoon ci sifaat yi nga xam ni mooy melo yi nga xam ni moo war ci yenent yi. xam ngeen ne en régime jàngoon nañu ñu ngi ci ba léegi ponk yi gëm yàlla yi maanaam ci awwalu maa yajibu alal mukallafi tasxiixu imaan yi foofu la ñu toll ba tey. tasxiixu imaan yi mooy mukallaf mi naka lay mën a wëralee ak gëm yàllam. ñu waxoon na ni la ponk yi gëm yàlla yi nag juróom benn la mooy gëm yàlla gëm malaayika yi gëm téere yi gëm yenent yi gëm dogal gëm alaxira. mu mel ni jàng nañu ñeent yi maanaam jàng nañu gëm yàlla jàng nañu gëm tabarakallahu téere yi jàng nañu gëm malaayika yi tey ñetteel bi ñu war a jàng gëm yenent yi. yenent yi nag ñu xam ni mukallaf mi dafa war a xam ni yàlla dafa yónni ay yenent mu war ko gëm war leen a dëggal ñëpp doo ci weddi kenn doon tere nag booy jëfandikoo ci sharia bi yent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ngay jëfandikoo waaye yow waroo weddi kenn da nga war a dëggal ñëpp. bépp yenent boo xamante ni weddi nga ko wala ñàkk nga koo gëm wala yëkkati nga ay kàddu yu tegginewul jëme ko ci moom mën na la génne ci lislaam. loolu day jaadu pour nga xam ko mooy li alquran waxoon ni amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu bayna ahadin min rusuli lan la wa qaalu sami'na wa ataana. kon yeneen yi da ngay gëm ni yàlla moo leen yónni ñoom ñëpp. aadama moo ci njëkk mooy abul bashar ki ci mujj mooy sayduna muhammad alayhi salaatu wasalaam. yàlla yónni leen ngir dagg bépp lay boo xamante ni war na mën a am ci diggante mu mbindee fi layub lan mooy ëllëg yowmal xiyaam bu waree àtte jaam ñi ni ko déet ñun yàlla kat sa sharia bi xamuñu ci woon dara yónni woon benn yenent kenn xamaluñu woon kenn terewuñu woon kenn digluñu woon. yàlla bëgg dagg lay yooyu prétexte boobu tax na mu yónnee ñu ay yenent waaye yenent yëpp daf leen a dëgëral ak i mu'jiza ak i preuve miracle yoo xam ne daf leen koy jox yoo xamante ni ñooy ànd ak ñoom. yent yàlla Muusa joxoon na ko miracle yat wa joxoon na ko miracle loxo ba doon leer. yent yàlla Isa joxoon na ko miracle mu mën a faj ñi gumba mën a dee mën a dekkel ñi deewoon. waaye yent yàlla Muhammad nag mu'jizaatam bi ci ëpp doole mooy alquran. te mu nekk alquran mooy xam ngeen ni ci ñi ko yàlla wàccee ñooñu ñu mënoon a bind lañu ñu mënoon a jàng lañu ñu mënoon a am éloquence lañu ñu amoon balaaxa lañu. waaye bi alquran jotee bi alquran ñëwee tabarakallahu xam ngeen ni dafa leen a lottal ñoom ñëpp. moo tax yàlla waxoon leen ni faatu bi surati min misli wad'u shuhadaakum in kuntum saadiqin. xool leen yéen yàlla yi ngeen am ak ñi leen mën a jàppale ñëpp ñu ñëw dimbali leen ngeen mën ma kéréel benn saaru alquran. kon mu'jiza bi yent yàlla muhammad moo di alquranu karim. yàlla dëgëral yeneen ci yëpp kenn ku nekk mu jox ko miracle boo xam ni bokkut ak nag ab njabar. miracle bokkut ak njabar. miracle bi mooy ci yàlla lay bàyyi ko direct loolu day ñëw ngir mën a dëggal nubuwa gi.
beneen bi mooy yenent yépp yàlla def leen a ñoŋal ba duñu mooy yàlla déedéet mënuñu ko mooy benn yenent du def bàkkaar boo xamante ni bàkkaaram ku ko gis ni acam waaye nag yàlla baaxee na leen ba ñu yem ak mbindeef ñëpp te moo di dañuy lekk dañuy naan dañuy nelaw mën nañoo feebar mën nañoo sibur dañuy dugg ci marché yi dañuy am soxna dañuy am doom ndax ñu mën ñu jëriñ yàlla wax na ci alquran ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu llah wajtanibu taagut fa minhum man hada allah wa minhum man haqqat alayhi dalala yàlla wax na ni xeet bu nekk peuple bu nekk dañu caa yónni ay yenent yónni nañ ci yenent peuple bu nekk man yàlla yónni naa ci ab yenent ba nag lan mooy mission mooy danaan jaamu leen yàlla te ngeen moytu ni ko topp seytaane am na ñu ci yàlla baaxe nag ba bu yenent waxee ñu dégg ko topp ko waaye am na ñoo xam ne yàlla dafa maanu ci seeni mbir ba mënuñoo topp ab yenent dañuy mujjee topp seytaane mu mel ni yàlla waxaan na ci alquran ci dëggal ni yenent yi am na moo di inna awxayna mu wax sayidna muhammad alayhi salaatu wasalaam ni ko yow yenent bi inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuuxin wa nabiyina min baadi wa awxayna ila ibrahima wa ismaila wa isxaqa wa yaquba wal asbat wa isa wa ayub wa yunus wa haruna wa sulaymana wa atina daawuda zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naxsusum alayk wa kallama allahu musa taklima rusulan mubashirin wa munzirin liyalla yakuna linnaasi ala llahi xujjatan ba'da rusuli wa kaana allahu azizan hakima yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ñun dañoo yónni maanaam dañoo waxyu ci yow inna awxayna ilayka dañoo waxyu ci yow jox la risaala comme ni ñu ko defee woon ci yent yàlla noox ak yenent yi defoon nañ ko ci yenent yi ko yi ñëw ci gannaaw aywa defoon nañu ko yent yàlla ibrahim ismaila isxaqa yaqub ak sëtam ya mooy yuusufa ak ci aju aywa aha defoon nañu ko it ci isa ayuba yunusa haruna suleyman daawuda moom la ñu joxoon zabur am na yenent yoo xamante ne wax naa la seeni mbir am na yenent yoo xamante ne waxuma la seeni mbir yàlla wax nag yent yàlla Muusa yenent lañ yoo xamante ni dañuy bégal ñi leen topp dañuy xupp ñi leen bañ a topp ngir ëllëg ci kaw maanaam bu ñu demee ci kanamu yàlla ñoom ñëpp ñu bana am benn lay ci kanamu yàlla yàlla ku not ci nguuram la ku xereñ na ni muy attee aaya boobu ñëw na ci suratu nisa yàlla waxaat ne it ci yent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam aaya bu nekk suratul ahzab ni ko ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiin yent yàlla muhammad moom la yàlla wax ne ko yow nekkoo bàyyi kenn ci góor ñi waaye yow yenente nga boo xam ne yàlla moo la yónni nga mottali yenent yi kon loolu aaya la buy maanaam buy dëggalaat risaala ak yent yàlla muhammad waaye tabaarakallaahu dëggal ni yenent yi ñëw nañu ñu wàcc ci alquran lañu abi hurayra soloo na ci xadis boo xamante ni tirmidi ak muslim indi nañu ko yent bi sallallahu alayhi wasallam ni fuddiltu ala al anbiya bi sitta maanaam gënal nañ ma ci mboolem yenent yi ci juróom benn mbir yoo xam ne jox nañu ma ko joxuñu ko woon yenent yi moo di ontiitu jawaami al kalim wa nusirtu bir ru'ub wa uhilla liya al ghanaim wa ju'iltu liya al ardu masjida wa tahura aywa wa ursiltu ila al xalqi kaffa wa xutima bihi nabiyun yent yàlla Muhammad nee na jox nañ ma juróom benn mbir yoo xamante ne tax na ma gën yenent yëpp moo di ontiitu jawaami al kalim maanaam baat yu bari mën nañ ma koo jox man maanaam su ma génnee benn baat mu dajale baat yooyu yëpp mooy jawaami al kalim luy dajale ay baat yi kooku ci sama yi ma yàlla jox la bokk man Seydina Muhammad dimbalee nañ ma tamit wa nusirtu bir ru'b bi maanaam bokk na ci xeetu yi yàlla doon dimbale yent yàlla Muhammad moo di wax na ko ci suratul mumtahina bu mu juumul wala suratul xashri booba maanaam tiit gi nga xam ne bu jàkkaaru ay noonam tiitaange yàlla sànni ci seen xol yi ñu tiit ba dootuñu ñeme yent yàlla Muhammad xanaa im yëpp maanaam gàtt yeeg bëy yeeg nag gëléem yëpp yàlla daganal na ko yent yàlla Muhammad am na ñu ko araamaloon ñu mu ko araamaloon ci xeetu yenent yi yàlla def na suuf si yëpp mu nekk jàkk
inna ardi waasi'a fa iyyaaya fa'buduni aywa yónni nañu ma it mën nañu yónni ci mbooleem nit ñëpp kàffa boole ci it man maa ñëw mottali yenent yi man sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon kooku ci tegtalu yàlla yi mu jox yent yàlla Muhammad la kon yooyu mooy war nga gëm ni kon yenent am na léegi nag nga war a gëm àq yi nga xam ni moom moo war ci yenent yi nga xam ni dafa war yow nga xam ko xam ne lii dafa war ci yenent yi yenent dafa war a melowoo acca yooyu nag ñetti melo la ñetti melo yi mooy ñetti melo yi nga xam ne dafa war ci ab yenent mu melowoo bi ci njëkk mooy dëggu ab yenent bu dëggoo rek contraire u dëgg lay am te loolu dina ñëw ci mustaxil yi la bokk contraire u dëgg mooy wax lu du dëgg ab yenent dafay dëgg ab yenent du wax lu du dëgg ab yenent lépp lu mu wax dëgg la ñun sax ñoo koy jéem a taawil naan nangam sàngam waaye lu mu wax rek yàlla mi ko waxloo xam na ni loolu ab yenent lu mu wax dëgg la aywa kon lii tegtali seenu dëggu gi moo mën a dëgëral mu'jiza yi nga xam ni moom la leen yàlla jox ndax yenent yi bu ñu nekkuloon ñu dëggu comme dañuy nekk ñu dul wax dëgg waaw kon dañuy nekk ay narkat te loolu dafa jomb ci yenent yi ñaareel ba ak ñetteel ba moo di kóolute ak jotal maanaam al amaanat wa tabliir kóolute ak jotal xam nga ni yàlla wax na yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata rabbi wallahu ya'simuka min an-nas yàlla wax na yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yenente bi jottali li la yàlla li yàlla wàccee ci yow jottali ko mu bàyyi ko ci sa borom boo ko deful jotaloo yónnente sa borom yàlla moo lay aar ci nit ñi kon ab yenent day wóor ñëpp a koy wóor xam ne kii ku wóor la ñaareel bi moom moo di dafay jotal googu ak kóolite gi moo tax yàlla walbati ko wax yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa ma ataakum rasulu faquduhu wa ma nahakum anhu fantahu lépp lu leen yenent bi jox na ngeen ko jàpp lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi wa atiiwu Allah wa atiiwu rasul yàlla wax na ko tamit ci alquran wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yàlla wax na ko yëpp ay tegtal la yoo xam ni day ñëw ci tegtalu yenent yi beneen bi mooy yi nga xam ne dafa jomb wax naa la yi war moo di dëggu kóolite ak jotal yi nga xam ne dafa jomb moo di wax lu dul dëgg kooku ab yenent du ko def dafa jomb ci moom wuruj ab yenent du ko def nëbbu ab yenent du ko def yii dafa jomb ci ab yenent mu koy def yi nga xam ne nag dafa dagan ci ab yenent kooku te yooyu dagan ci moom du wàññi ci risalaam gi du wàññi ci nubuwaam gi dara moo di yenent mën na feebar mën na siburu waaw yenent mën na siburu waaye nag yenent du maanaam feebar boo xamante ni day wàññi ci moom mbëggeelu nit ñi loolu mën na ko bañ a dal mooy ab yenent ab tànkam dagg wala nopp ba dagg wala benn bët ba poqeeku wala yooyu déedéet ab yenent du paralysé yooyu yàlla aar na leen ci ba yooyu du leen dal waaye ab yenent dana lekk dana naan dana dem marché dana am jabar dana am doom ya ci aju yooyu yëpp ok yàlla wax na ci alquran ni wa ma arsalna qablaka min al mursalina ala innahum la yakuluna taam wa yamshuna fi l aswaq yónni naa ay yenent yónni naa lu la jiitu ci ay yenent ñoom dañuy lekk ay ñam dañuy dugg ci marché yi yàlla wax na ci alquran wa laqad axadna mithaqa bani israil wa axadna maanaam wa laqad axadna mithaqa bani israila wa arsalna ilayhim rusulan kullama jaahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun yàlla wax na ci alquran ni jàppoon nañu ak kóllëre ak waa banu israil ñu yónni ci ñoom ay yenent waaye saa yoo xamante ni yenent ba ñu yónni ci ñoom indi na leen lu wuuteeg la seen bakkan ne bëgg ñenn kuréel yi da man ci yenent yi mën nañ leen a weddi ñeneen ñu rey leen acca waaye ab yenent comme ni ma ko waxee yenent du dof du gumba ya ci aju yooyu yëpp kon yii ay sifaat la yoo xamante ni sifaatu yenent la ñu war a xam ne kon yenent yi ñu war a gëm la ñu war a bàyyi xel la yàlla defal ñu sutura yàlla defal ñu tawfiq ak taysir barke sayduna muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu ngi doole di ziyaare ñëpp di baalu xaq ñëpp te di leen ñaanal yàlla defal ñu sutura ak tawfiq ku ci jot mën nga ko jottali sa moroom assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu